masaw bu baax a baax famille bi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk ndax Sénégal ak ni mu bindoo bu amee kenn ku am mbir mu def rek day laalaale ñi yor santam ci wàllu meen ak gaño yëpp ak ñu bokkal tax nañu masawu leen ndax léeg-léeg xëy na sax ñun li ñuy jot du bokk ak la nekk dëgg ñoom ña xam la xew dëgg mën a guñoo wax bañ xam lan moo ci nekk dëgg waaye mënuñu rek lu dul jàngat fee yi nga xam ne am na ak li génn rawatina li nga xam ne nee nañ moo ko bind màgg dafa wax lu am solo te bi mbir yi amee bees loolu bokk na ci li ma bind sama page Facebook mooy nañu wàññi tubaabe gi ñu ko wàññi te jéem a góorgóorlu ci am diine bokk ci diine ak am diine du benn ñu bari ñu ngi bokk ci diine mais am diine gi des na ndax li xew du sunu aada du sunu diine mais lu ñu jéggaane la voilà bu dee xaru yàgg na fi xaru moom yàgg na Afrique yàgg na Sénégal mais xaru reyaale say doom ca tubaab yi la jógee mais du fii ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax te lu mat a xóotal la lu indi phénomène xaru yow dong am nga lu la métti yemoo ca mais nga boole ci say doom fan la jógee doo wër Kajoor Jolof Fuuta nangam fekk ko fa nit daan na dem xaru yéeg ci kaw garab takk buum ci baatam lang ba faatu ñu yeew gis ne diw sàngam faatu nit daan na dem mer daw dugg ci biir teen loolu nit yàgg na ko def nit daan na dem meru tëdd ca raay bu otoraay bi ñëw jaar ci kaw loolu yàgg naa am ci société bi ak yeneen yu ni mel jugee ko ci kaw garab xattar bi ku daanu lu ci nekk yàgg na fee am ne xeetu xaru mais man dama am lu ma métti ci sama soxna samay doom yi bëgguma ñu màgg nangam ak nangam di leen gaar ndax sëy bi du bànneex la doom yi juddoo mais métit la ba tax na nga pikiir say doom rayaale sa bopp loolu noonu la ca réewu tugal ya dañ ko daan gis réewu tugal la ña fa nekk amuñu diine di doxee na seen maam ya daan doxee mooy su ma meree man bu may dee damay rayaale samay doom rayaale sama jabar sax nag bu dee góor la boole ko ci te lu ci bari ci ñaari lay wër jafe-jafe dund crise ci la nga yoroon yoratoo ko mënoo continuer di satisfaire sa bopp ak sa njaboot kon xaaral nañu dee dund gi yem fi duñu continuer di dund jafe-jafe wala wàllu sëy am naa jafe-jafe ak sama soxna même léeg-léeg bu njaboot judduwul ñaata bakkan la ñoo faatu Europe ci rek réeroo yu ndaw ku góor ka mer ray ku jigéen ka ñaata du jeex moo tax ma ne du sunu yëf moo tax ma ne nañu delluwaat ci am diine ndax danañu dimbale ci yu bari comme ni ko màggat waxe beneen bi nag mooy gravité jëf ji ba tey rek mooy delluwaat ci même baat bi diine bu amoon nit ki dana yëg ne jafe-jafe lu mu métti métti waru rey boppam ndax ku jàpp ne rey sa bopp mooy tax nga noppalu yaa ngi gasal sa bopp kàmbu coono gu tàmbali Abi Hurayra mooy nettali xadiis Buxaari ak Muslim yëpp génnee ko ci seen téere ya yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku xaru ci ñett yëf yi ñett yooyu lañ leen buggalee ci safara ñu ba ci xel premièrement nit ki dafa barasti ko jógee koo ci montagne daanu ñàkk bakkan mu ne biir safara jahannama lañ koy dugal muy barasti ko di daanu fa gën a xóot ba faaw noonu lañ ko fay buggalee benn ñaareel bi mu ne ku naan poson lu mel ne lim pikiir doom yi ku naan poson ba faatoo ca nee na poson boobu ngay naan biir safaraw jahannama ba faaw sax fa ñetteel bi mu ne ku jël weñ paaka jaas yu ni mel ba ci mu yóbbaale fetal nga jam ko sa bopp mu ne moom ngay jël biir safara lañ lay dugal nga koy jam ci sa biir ba faaw nga sax fa ku xam lii ndax da nga mere sa soxna wala nga am jafe-jafe dund wala nga am lu la métti ba ne da ngay xaru li la métti fii nu mu toll ndax toll na ci nga dëkkee chaque jour di naan poson wala nga dëkkee chaque jour di jam paaka ci sa biir wala nga dëkkee chaque jour di parastiku di jógee koo ci kaw montagne wala lu mat sa jëm étage di daanu ci suuf ndax métit ba toll na noonu kon lan mooy métit bu war a jural nit mu ne dafaa xam sunu borom ci alquran ne wala taqtulu anfusakum ndax inna allaha kaana bikum rahima ngallaawaay lu métti métti bu leen rey seen bopp ndax yàlla dafa am yërmande ci yéen yàlla da leen a yërëm yàlla da leen a yërëm ki yàlla yërëm nag yërëmal sa bopp gis nga benn saxaaba tonto Ba Omar nekk nañ ci xare ak xare nga xam ne ku ci faatu direct aljana nga jëm ñu jam ko ay fett xee jaas yu ni mel mu dem ba sonn mënatu koo muñ mbiri métti ci lool moom lool
mbir ya metti ci moom lool mu jël paaka jekkali boppam wala jaasi jekkali boppam dañoo wax ko sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa njëkkantoog yàlla njëkkantoog moom yóbbu ko safara maanaam moom dafa waroon a bàyyi ba yàlla jekkali ko waaye warul jekkali ko léeg-léeg mu am ci arme bi ñu koy nettali ne buñ tolloo fenn fi xaw ma lan yoon dina leen may kenn ki bu yeggee fenn ci coono ñu jekkali ko déedéet amul ku sañ a jekkali nit amul ba ci hôpital ak fekk amul ku sañ a jekkali nit dama sonn docteur pikiir ma faatu docteur bu ko pikiir jahannama nga jëm malade bi jahannama la jëm bu dee ay jullit ñi dafa ñu ba ko xel pour wane seeraayu bakkan nit moomu ko charia yu tëral ci mi aaral nit deram diineem bakkanam deretam yooyu daf koy protéger bu kenn rey bakkanu kenn ci lu dul dëkk charia moo naan kii war nañ ko rey ñu rey ko te fekk day def peine boo xam ne nii day def mbir moo xam ne rëy na ñu teg ko peine pour ñu war ko rey mais nit amul droit tëb di rey nit suñu borom nee na képp ku rey bakkan te tey ko fa jazaa'uhu jahannam safaraw jahannam mi ngi lay xaar bu ne woon jahannamaa ngi lay xaar rek mu doy maanaam ki rey doom yi sunu borom ne ko jahannamaa ngi lay xaar yemu ca wa ghadiba Allahu alayhi yàlla mere na ko wala annahu tërëbb na ko wa a'adda lahu adaban azima mi ngi koy xaaree mbugal mu métti ku rey bakkan xoolal yàlla ni mu tegale déglu premièrement ku rey ku gëm te tey ko jahannamaa ngi lay xaar jahannama ci safara yi gën a métti gën a tàng ci safara yi la ko safara yi dañoo bëri xeet deuxième yàlla ne mere naa ko wa ghadiba Allahu alayhi xanaa merum yàlla doy na mbugal yamu ca mu ne wala anahu yàlla rëbb na ko maanaam mi ngi mel ni lancé na ko mandat d'arrêt international moom rek lay xaar te wa a'adda lahu adaban lu raglu la yàlla ne maa ngi koy xaare mbugal yemul ci baatu mbugal mooy mu ne azima mbugal mu nganda lay xaare ki rey bakkan da tay ko kon ku am diine ndax da nga tala rey benn bakkan rawatina ñett doom ay innocent ñu xamagul dara luy seen yoon ci sa jafe-jafe ak sa soxla lu ci seen yoon du pour ki dem nag ndax li ñuy wax dégg ko mais kuy dund la pour ñiy dund leçon la pour ñiy dund ndax am na kon même situation yi la toll léeg-léeg sax mu mën a wax waaw soxna si ñëw jigéen ñi naan nañ teg loolu côté jigéen ñaa merloo ko nañ ko teg côté loo fiy jàmbat am na ko la gën a métti la muñ ko loo fiy jàmbat ay sama soxna daf may tere boppam 1 mois et quelque am na ñoo xam ne 2 ans seen soxnaa ngi leen di tere seen bopp te sëqatuñu ndax garmi la wax ma diine sax am na ñoo xam ne garmi la gor lañ garmi lañ te gor a gën a fort sax garmi ñu ne ko suñu mbokk ma sëñ Fallou Cissé daan teet santa gor ñu ngi muñ loo xam ne nii buñ ko waxoon ñëpp ne xanaa déedéet kay te ñu ngi koy muñaale ndax dañoo xam ne nii jigéen noonu la bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xuliqna min dila'in a'waj in dahabta tuqawwimuha kasartaha wa in taraktaha la yadaalu ya'waj aw kama qaal yonent bi nee na jigéen ñu ngi ko bindee ci faar mu ne faar dafa dëng mu ne boo koy jéem a jubbanti da nga ko damm wa kasruha talaaquha mu ne damm gi mooy nga fase ko soo ko bàyyee noonu day wéy rek di dëng kon istawsu bi nisaa'i xayran maa ngi leen di dénk rek ngeen rafetal jëmee ci jigéen ñi waaye munu leen a am ki ngeen bëgg 100% munu nekk am na loo xam ne nag xëy na beneen xew-xew danañ am occasion wax ak jigéen ñi ci ñu bàyyi xel seen borom kër yi yenn yi waaye bii moom ñi toll ci situation waa ji la ñu war a waxal ne leen sama soxna tere na ma boppam ak damay tere ma gis samay doom ak dafa lii dafa laa du benn raison nga war a jël say doom ne da leen di pikir ñu faatu lu ci seen yoon ñoom xale yu ndaw dañoo xam sax ndax jote nga seen ak seen ndeyam de ñoom luñ ci participer bu doon doom yu toll ci yenn âge yi ñaar fukki at wala fukki at ak juróom sax ñu ne xale ya ñoo doon jël seen yaay di ko teg ci seen kaw baay mais ay xale yu ndaw yoo xamagul dara wax dëgg fa yàlla ñooñu seen yoon nekku ci ba tax na kon ñi nekk ci néegu sëy situation yu mel nii bu mu la gaar mukk ba ngay xalaat jëf yu bon yu ñaaw yu mel nii nga xam ne nii loo ci xaarul wala séenuwoo ko ci ëllëg lu ko raw mi ngi lay xaar boo faatu yonent bi dem na ba ne du ma jullee ku rey boppam moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku xaru l'islam tëjul bunta pour ñu jullee la fuqahaa yi bi ñu jëlee xadis bi ñenn ñi dañ ne ku xaru kenn du ko jullee dégg zaahiru xadis bi noonu rek mooy li yonent bi wax ne du ma jullee ku rey boppam mais ñeneen ñi gën a am diqa ngir seetlu xadis bi ni ko yonent bi waxee dañ ne yonent bi dana man du ma jullee ku rey boppam waaye waxul ne bu ko kenn jullee
kon kay ndekete dees na ko jullee waaye dañuy seet rek am benn yërim càmm jullee ko maanaam imaamu raatib du jullee ko xam. waaw dañuy seet benn bilaal bu sant càmm rek ci jàkk ji mu jullee ko. dañ ma may occasion. ma ñu yóbbante laaj bi. dañ ma naa laaj ku mel ni yow ndax ki xaru ab jullit bi xaru ndax mbokk jullitam bi mu fi bàyyi am na sañ-sañu ñaanal ko. ah kay am na sañ-sañu ñaanal ko ndax mi ngi des ba léegi nekk jullit ak tëg ko yële yëpp dañ ne loolu moom mbirum yàlla la lu mu koy xaaree waaye dàqontewul ak feeg mi ngi des di jullit ndax bu fekkoon ne bu xaroo dootul nekkati jullit kon kenn du ko jullee te jëmm jullee rek ñaan la kii jullee néew bi dafay taxaw ne ko yàlla kii tëdd sa jaam la sa doomu jaam la yaa ko bind yaa ko wërsëgal yaa ko rey yaa koy dekkal ñun nag yaa nu gën a xam kii ñëw wa anta alamu bi sirrihi wa alaniyati lam doon def mu nëbbu ak li feeñ yàlla yaa nu ko gën a xam julleekatu néew bi ñun nag lenn dong nga tax ñu ñëw taxaw fii ci sa kanam mi ngi nii toog mi ngi nii tëdd dañoo ñëw rek pour def si intervention subhanallahi alazim moo tax war nañuy firil nit ñu léeg-léeg jullit néew li ñuy wax yàlla ki tëdd sa jaam la sa doomu jaam la fexe la doon jaamu yàlla balaa ngaa waxloo imaam yi lu dul dëgg ndax ñun ñëpp ñoo ñëw taxaw ci kanam yàlla sol robb avocat suñu borom nekk juge bi war a àtte ñu ne ko yàlla kii tëdd sa jaam la sa doomu jaam yaa ko bindoon yaa ko wërsëgal yaa ko rey yaa koy dekkal yaa gën a xam li nëbboom ak li feeñam ñun daal dañu ñëw rek ngir def si intervention tin ñu ci yow yàlla tin ñu ci kon li ñuy defal ki faatu moo naturel moom lañ koy defal dañ ko yóbbu ci armée lépp danañ ko defal imaam nag buñ yaakaar ngëneelam imaam raatib moom du ko jullee ngir jëfandikoo xadis bi ndax yeneen bi ci taxawaay foofu mooy imaamu raatib bi moo tax mu ne man du ma jullee ku faat boppam mais des na ko jullee des na ko sang des na ko sang des nañ ko defal la ñuy defal ñëpp la fait que des na ko jullee rek mooy tontu sa laaj bi kon des na ko ñaanal dafa nekkoon débat ci suñu benn groupe WhatsApp am ko wax ba débat bi jeex moom dafa karamu ci position ma daal sama xol may ma ñaanal ko ñaanal ma ko dara li ko déet ñaanal ko rek mu nekk nag débat position la yenn borom xam-xam mais du wax ju lëng du wax ju wér li wér mooy des na ko sang des na ko sang des na ko jullee mais imam bu nu yaakaar nga neelam nag moo ko dul jullee kon ñu daanelee foofu rek di woowaat ñëpp ci muñ gis nga ba tey diine li mu am solo daf lay jàngal as-sabru muñ lu mbiri métti métti mu ne la muñal problème mu sëy bu amee premièrement fa'iduhunna waaral soxna si waxtaan ak moom deuxième wahjuruhunna fil madaaji séparation mën naa am mu tëdd fee nga tëdd fii non fa loo koy wax séparation